acca mbokk yi comme ni ngeen koy toppale jàmbaar si biir jàmbaar yi soo déglu supporters yi soo déglu supporters yi la ñuy wax ak yow fi nga toll combat bi 5 jours ci des lan ngay wax. ginnaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur waaw di sant jàmbaar yëpp rawatina suma yaay bu ma sukk jur waaw rawatina sama papa mu tëdd fee yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm ak mboolem julli ñu tëdd foofu waaw dinaa Sénégal yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm yàgg waaw di leen wax xam nga mooy loolu ñu bis moo ñu dépassé quoi bilaay bés mu ñu dépassé quoi waaw ceeb moom daanaan la damay dégg ñu leen daanaan la mais daanaan la ko fi jëlee daanaan la ko fi jëlee mooy kii di Baka Sarr ak ki incha allah si kàttan suñu borom suñu wuree ba dem këng soo leen wuree waaw waxi mag daan dellu fu mu daan dellu waaw ku wuree bi dellu baab rek waaw mais tey li ngay wax nii waxi mag la du waxi xele dafa am luñ la yebee ci ki ngay bëreel wala waaw xam nga tey xamaana moom dafa réeree mbir rek waaw jaratul ñuy nekk di wax ju bëri jaratul ñuy nekk di ci xam nga waaw bis bi jot na ba pare incha allah dañuy ñaan yàlla suñu borom suturaal ñu kàttanal ñu defal ñu ndam di ñaanal xam nga mboolem jullit ñun ko bokkal rek ay ñoom yankaaw siñoor ay ñoom dogo ay ñoom xam nga góor fit yàlla suturaal leen ñoom tamit defal leen ndam waaw ñu amul combat ci équipe bi yàlla suñu borom wësëgal leen combat quoi waaw adversaire bi keroog si signature bi li mu doon wax lépp dégg nga ko xam nga bu baax li mu la wax bi nga demee ba tëdd sa kër nan la def non man bis mënatuma dépassé parce que damaa bëreeg ndaanaan bu ne damaa bëreeg ay jàmbaar daan ay jàmbaar doomu ñaareel ba ma koy jël kenn ñemewu ko jël moo daan booy fay waaw kenn ñemewu ko jël ba ma ñëwee dama ko jël waaw bu may mujjee jël Alice kan la bëreel 1 Giga la bëreel borom bi kenn ñemewu ko waaw mu bëreeg ay ñoom booy pire bi bés bi dépassé wu ma man du ma duggee xam naa li ma war xam naa ñi ma yëpp xam naa waaw yabuma waa Sicap yabuma waa NGB waaw yabuma Ndakaaru bi daal voilà man su ma duggee xam naa li ma war quoi te yàlla kàttanal suturaal dolli ñu ndam defal ñu ndam quoi ak mboolem julli ñu ngi ko seek ci biir géew mais nga jël adversaire coow li bari ñu ne xamoo ko bu baax a baax non man dépassé naa fu may nekkee man làmb déggoo xanaa li ma la wax làmb nekkuma si di taamu man su ma naree taamu ma tekki sama ngemb ndax dama bëgg maanaam fu ngay dégg sama yenn morom yi wala yenn jàmbaar yi ay ñoom Liss Ndiago foofu laa nat sam bopp quoi waaw ci ñoom Liss Ndiago foofu laa nat sam bopp quoi mais natuma sam bopp ci booy yi nii ceeb bu xonk yàlla ñu yàlla defal jàmm bu bis bi incha allah yàlla ñu yàlla defal jàmm yàggatul quoi 5 jours moo ci des waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm ba bis bi rek moom lu mu yaakaar ci làmb ji du loolu quoi moom loolu la yaakaar waaw lu mu yaakaar du loolu lan la yaakaar daa ñëw pour bëre waaw bu mu daw bëre bi moom nee na balaa moo bëre ak yow faa mu raag ak yow déggoo xanaa li mu la si kàttun suñu borom bu raagee daw génn bu raagee daw génn moom nee na da lay duma de dóoral ma dóor booy duñ ko seek ak man bilaay wallaay dóoral ma dóor booy duñ ko seek ak man te arbitre bu nee par laa la bu nee par su kàttun suñu borom bu ma diree ko bu indee bu jugee billaahi day daw yow saa yi nga ni ceeb bu xonk bu jixaatee bu ma diree déggoo na la bu ma diree ko bu ma jixaatee ak moom mu daw génn saaku yi de booy maanaam booy lu ñu lay wax ci biir géew li may wax rek làmb day war man mënu ma ceeñu maayen quoi li nga wax moom ngay def voilà man li ma wax loolu laay def moom lu mu wax ne taxaw dëggal boppam rek lu mu wax ñu def ko amateur dama bëgg si combat bi mu doon combat meilleure année mooy combat de l'année quoi meilleure année combat boo xam ne histoire maanaam histoire combat de l'année voilà moi si booy kapse waaw moi si booy kapse quoi voilà Sicap ay nante la moi si booy kapse la quartier moura jamais la quartier souffrir la quartier daal souffrir pas bien voilà la quartier moura bien français mbër la Serigne Bamba waaw man 2.0 laa dëkk Sicap waaw Sicap le C c'est un social waaw P c'est solidarité waaw tey yàlla Cap c'est un Sicap maa la wax voilà ñun 2.0 lañ dëkk ragaluñu fuñ jëm 2.0 voilà nante plein noonu la demee nag ñun bu ñu ragalee dañu war a jàpp duma ñu quoi ceeb bu la nee moo la ëpp doole waaye déggoo lu mu la góor ëppul doole góor bi entraîné laa la góor ëpp ko doole waaw góor boo ko yabee rek xam nga fan nga ko yabee mooy daa fekk ngeen jàppante woo leen wala mosante woo leen rek waaw boo leen jàppantee ba bàyyante wala kuy takar naasi wala kang-kang yi indee ñëw waaw di nga xam ne yaa ëpp doole wala yaa ma kon ceeb bu arbitre sifflé da nga dox ci kaw waaye déggoo lu mu la arbitre bu sifflé si kàttun suñu borom du ma ko xaar man du ma xaar arène nationale du ma xaar mbër man li muy indi man xaw ma lu muy indi man li muy indi man na ko denc
man li ma indi. waaw man li ma indi. da nga koy appliquer. waaw man li ma indi dama koy appliquer quoi te yàlla na ma si yàlla xam nga dolli sutura kattanal ma si defal ma ci ndam. fu blogu billet yi toll waaw blogu billet yi waaw dañ ciy woo ñëpp di xam nga di remercier kenn mënu ma ñëw NGB te du ma remercier waa NGB làmb ji damay woo waa NGB. ñëpp ndeysaan waa NGB ñëpp rawatina Ndakaaru bi waaw ndax xam nga su ma amee combat NGB bi dañuy sonn sama boobu koñ day fees dell NGB bi ñëpp dañuy màbb si ñëw quoi waaw mënu ma xam nga mënu ma wax te du ma tudd NGB parce que ñun Ndakaaru moo ñu ñor quoi waaw tey xam nga damay remercier Papa Jaxate kooku jàmbaar ci biir jàmbaar yi la quoi waaw kooku mun naa ne xam nga ambassadeur Grand Dakar laa ko tuddee quoi ndax xam nga amaana tey jii nii xam nga amul xale amul mag waaw ku xewle da lay jàppale waaw moom jàppale na ma quoi jëndal na ma bloc pour booy def mobilisation dem Papa Jaxate maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal loo mun ren yàlla nga mun déwén lu ko ëpp ndax kooku mun naa ne su may wax si moom sax amaana fii ba suba duñ fi jóge quoi barki alxuraan na xam nga yombalal na bisam xam nga yombalal na portam ñëpp quoi waaw man kooku nit ku mel noonu man xam nga daf ma jaaxal quoi barki Serigne Saliou di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal tawfeex yàlla defal ko jàmm waaw moom l'international la biir Grand Dakar foofu loolu la fa taxawee quoi waaw lu mu mun ren yàlla mun déwén lu ko ëpp di woo monsieur le maire Barthélémy Dias di ko xam nga na ko bloc yi sànq ñëw nañ sa kër quoi waaw ñu ne ma da nga génn quoi mais xam nga bloc yi jàpp si nga jënd ñaari bloc waaw di woo tamit loo maa lay woo waaw DG maa lay woo DC maa lay woo bu baax a baax nga jàpp si xam nga si billet yi di woo tamit xam nga monsieur le maire Alioune Tall di la woo nga jënd bloc yi nga jënd ñaari bloc booy dem stade waaw di woo Prince maa ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi waaw di woo xam nga di woo Nabila waaw di woo Daouda maa ngi lay woo Baye Khalib waaw borom Alkarim Parfum waaw maa ngi lay woo bu baax a baax Daouda borom Alkarim Parfum maa ngi lay woo bu baax a baax nga wàññi billet yi waaw gis naa sa taxawaay nga jàpp si combat bi bu baax a baax ndax jàmbaar nga yow loo jaayal si parfum baaxul borom Alkarim Parfum yi Daouda Baye Khalil jàmm si yow ah di woo tamit xam nga di woo Prince di woo sama joueur bi Ñoxor l'international maa ngi koy woo xam nga maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi bu baax a baax te gis naa sa taxawaay ba combat bi taxawee ba léegi ay burger lu ne la may jëndal war na alxuraan lu ne la may jëndal dafa may envoyé xaalis bu baax ba pare xam nga waaw ne ma xam nga damal entraîné ji billaay wallaay waaw di woo sama yaay ji tamit xam nga di ñaanal sama yaay ji mère Aïda yàlla na ko yàlla defal jàmm su ma amee combat man du ma nekk sama gaale mère bi apparemment la may jox waaw barki alxuraan apparemment la may jox lépp ravitaillement lépp la may diwal ci biir apparemment bi lépp war na alxuraanu karim man Sicap damay am combat ñëpp dañuy sonn waaw di woo waa Sicap bi ñëpp gis naa seen taxawaay ndax man su ma amee combat Sicap bi ñëpp dañuy sonn muy mag muy mère muy ndaw muy xale war na alxuraanu karim parce que xam nga lu waay am da ngay dajale rek jàppale booy bi quoi mais gis naa seen taxawaay di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp waa Baobab gis naa seen taxawaay yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw ñun Sicap lañ dëkk NCB bi tamit ah gis naa seen taxawaay yàlla na leen yàlla defal jàmm tamit di woo tamit xam nga waaw di woo tamit DG Lo maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax waaw tamit di xam nga di woo tamit xam nga sama téer bi waaw maam Abdou Aziz Dabaax borom Kër Massar lu mu ñëwul baaxul sama copain l'international waaw moom moo soxor Cissé quoi yàlla na ko yàlla defal jàmm di ko woo si bis bi bu baax a baax nga jàpp si waaw di woo tamit xam nga di woo képp kuy jàppale mbës rek waaw képp kuy jàppale mbës waaw mun naa ne xam nga waaw baaw bi ñëpp gis naa seen taxawaay su ma limee su fi nekk di lim damay juum quoi ndax ñi ma jàppale ñëpp mënu ma leen lim waaw di ñaanal tamit xam nga di ñaanal sama coach Serif yàlla na ko yàlla defal jàmm barke alxuraanu karim xam nga ngay entraîné coach boo xam ne day yëkkati mooyam day yëkkati alalam di la defal di la jàppal gis nga mun naa ne xoolal barke alxuraanu karim ensemble bi ma sol nii ñoo dem ba Dakar moo taal mbotoom ñoo dem ba Dakar mu jëndal ma ensemble jëndal ma ravitaillement yu bëri wër na alxuraan jox ma ko sama coach barke alxuraan damay yëkkati di ko jox sax mu ne ma non toppee ma la xaalis waaw di ko ñaanal Serif sama coach loo mun ren yàlla nga mun déwén lu ko ëpp waaw yàlla xam nga yàlla defal la jàmm ndax xam nga amaana ñun ay xale lañ mais dañuy nekk si ginnaaw ay professionnel quoi suñu coach Serif yàlla na la yàlla defal jàmm yow loo coachewul baaxul waaw rawatina waa Sicap waa Baobab daal ñëpp rek waaw rawatina tamit xam nga bis bi sama bisu yaay la waaw sama yaay daa am lu ma wax sama anniversaire yaay laay bëre sama yaay daa am lu ma wax quoi te loolu amaana dam ciy def code waaw man fils de Zagolo laa quoi su ma ragalee damay tooj waaw Zagolo amaana xam nga joyeux anniversaire par anticipation maman man amaana mooy loolu quoi man doomu Zagolo laa su ma ragalee damay tooñ
waaw bis bi sama yaay laa koy bëreel waaw moom laa koy bëreel daa am wax ju ma wax nag tey di ko ñaanal sama yaay yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla bàyyi ko fi ndax xam nga yaay ji taxaw doomam la yaay ji sonn si doomam la waaw yàlla bàyyi la fi guddal fan yi ba xam nga waaw lépp lu ñu mbébét si yow yàlla suñu borom jombal ñu ko quoi yàlla defal la jàmm bis bi nag amaana yow sa bis la quoi mais dem ciy def code li ma wax lépp amaana dégg naa ko waaw yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm waaw di ñaanal monde entier diaspora bi rawatina xam nga jàmbaar yi fi toog ñoom njaago bi Ibou Afia xam nga ak jàmbaar yi fi taxaw yëpp xam nga tamit waaw di ñaanal tamit xam nga Ibou Afia naka jàmbaar yi jël quoi ndax moom champion la jàmbaar amaana def na preuve am ci làmb ku def 8 combats amaana xam nga 7 victoire benn défaite waaw yoon la mu bëreeg ndaanaan yi ci kaw quoi na xam nga tey làmb li may wax kumba am nday la kumba amul nday waaw jàmbaar yi nañ ko jël ay ñoom Sura Ibou Afia combat la Sura Ibou Afia combat la Senten moom tapet la ndax maa ngi moom ñoo naroon bëre mu daw dem jëli ci Sura kon amaana Senten amaana Ibou Afia bu la mayul chance waaw làmb la mënoo koo bañ xam nga ay caatu ngéwél Ibou Afia combat la waaw ñu resté foofu dem ñëwaat ba le 27 incha allah instant bi nii ci combat bi lañ doon wax acca Mbewaan production la le 27 la fële ci arène nationale incha allah mbës am na combat ceeb bu xonk lay bëreel gars yi foofu la ñuy teg suñu loxo daal di dem ba dellu si ba le 27 incha allah ñu dellu si waat dem Sicap jëli départ bi ànd ak ñoom dem arène nationale su làmb ji jeexee tamit que le meilleur gagne acca